laa xawla wala quwwata illa billah allah loolu kay ah soxna si man damay jël première dame teg fële xam nga kan laay indi yaay waaw soxna si ñun ñëpp dañoo am waajur te gis nga ñun ñëpp ku ci nekk am nga sa lu nu weng loo xam ne tey bu génnee musiba am te yaa ngi ñaan yàlla mu suturaal la ko dafa am loo xam ne ñun sunuy kii la woon nag ak lu mën a xew sutura yaay booy dafa am solo man de wax dëgg yàlla du ma ne am naam amul de waaye du lu ma gën a ñaaw lu mel noonu amul nag ci kaw suuf du ma la ko nëbb du lu ma rafetlu nag wax dëgg yàlla waxuma la am na de wax bi rek dafa ñaaw xel yi nga yóbbu ci loolu rek dafa ñaaw te daray àdduna nag jaru ko man de jaralu ma ko billaahi wal kitaab ku ma ci teguloon ay milliards ni ma wax ci benn kàddu wallahi wal quran du ma ci wax parce que man lu jëm lu ci lu salte lu ñaaw déedéet parce que indiwuma pour man sama nekk ci politique mais dama indi yaay